أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di ñëw ak yéen seen ñetteelu bind ci waxtaanu koor ci yor-yoru koor. mu mel ne bind bañ jàlloon leeraloon nañ yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam. mu mel ne bind ñaareel bi leeraloon nañ faratay koor ak ñi koor war ak ñi koor wàcc. mu mel ne bind ñetteel bi laaj yi tey dafa xaw a ñëw daal di takku lool waxtaan wi du mën a xaj ci temps bi ñuy leeralaat nit ñi ne leen rek weeru koor ñetti xaaj la. xaaj bu njëkk bi jàll nañ ko yàlla nañu ko yàlla nangul te fay ñu ko fay bu gën a rafet muy maxfira, ndax fukki fan yu njëkk yi maxfira la, fukki fan yi ci digg bi raxma la, fukki fan yu mujj yi goreel ci sawara la. maanaam jéggal yërmane ak goreel la ci sawara. kon yàlla nañu yàlla jéggal ci fukki fan yu njëkk yi, fukki fan yii ñu tollu raxma la, yàlla nañ ci yàlla yërëm, yàlla may ñu fekk yeneen fukki fan yu mujj yi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadiis ne man saama ramadan imaanan wahtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbi wa maa ta'axxar. képp koo xam ne woor nga weeru koor ci gëm ak ci sellal, jéggal nañ la sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga weesoon yépp. kon loolu rek jar na ñu woor weeru koor. mu mel ne laaj yi bari na, ñu dikk ci laaj yi tontu ko. mu mel ne laaj bu njëkk bi ki nga xam ne dafa dëkk Kaolack dafa laaj ne yow Serigne Malick maa ngi lay siyaar di la laaj ne képp koo xam ne dafa woor weeru koor ba ca digg bëccëg boroom këram ñëw ne ko man de dama laa soxla woon pour siim mari ngàññi, mu ne ndax loolu dagan na wala daganu. ma ne ko loolu yi day lu xaraam la. bu fekkente ne da nga woor sa boroom kër soxla la ci biir weeru koor da ngay bañ. mu ne nag dafa am ku ne ko sa borom këram moo la yilif, moo la moom, kala ko wax dafa juum. yàlla moo leen yilif boole leen moom yéen ñaar. kenn du woor weeru koor ba ca digg bëccëg ba sa jëkkër tax nga dog wala sa jabar tax nga dog. loolu boo ko defee def nga lu xaraam. weeru koor daal bëccëg gi kenn du ci foog sa soxna, kenn du ci sëy sa soxna. sa jëkkër lum la yilif mënulaa daggaloo ndigalu yàlla. kon li mu ko tontu mooy borom laaj boobulee mooy boo wooree ba digg bëccëg sa jëkkër ñëw ne dama laa soxla pour ñu nekkal ko ci maag yow, lànkal ba tëdd jag ba. loolu yi dafa araam. ñaareelu laaj bi kii nee na dafa woor ba digg bëccëg 3 heures jëm katëreel reegalam daal di ñëw, mu daal di gis mbërëg. am na ñu ne ko am nga koor, am na ñu ne ko amoo koor. kooku yi dañ koy wax ne ko moom amul koor. bis boobulee mën naa naan, mën naa jël kafeem xewlu te xam ne 4 heures ba mu jotee règle bi ñëw, kooku koor ga da koy daal di wàcci, koor ga dagg na, day daal di naan ndox bu bis ba jàllee mu daal di fay. mu mel ne kii nga xam ne si moo dëkk Njaareem dafa wax ne moom dafa woor ba digg bëccëg jabaram ñëw muy foo ak soxnaam ba far génn man niyu. kooku léegi kafaara da koy daal di war. bu fekkee da ngaa woor ci digg bëccëg di foo ak sa soxna, di bànneexu ko soxna, wala ngay seetaan lu bon, wala ngay xalaat ba ndox génn ca, da ngay daal di kafaara nag. kafaara nag da lay daal di war. kafaara mooy lan? da ngay goreel benn jaam, wala boog nga leel juróom benn fukki miskin loo xam ne suur na leen, wala boog nga woor ñaari weer yu tegaloo. tànnal ci ñett yooyu nag benn nga def ko, ndax da ngaa kafaara. weeru koor yi mu am ci bor juróom benn fan, yàlla dogal mu sàggan fayu ko ba weeru koor bi dikkat, kooku moom daan bu rëy la, kooku moom day kafaara.
day daal di fay ñaari weer yu tegaloo ndax képp ku sàggan ba weeru koor nga am bor fayiloo ko ba beneen weeru koor ba ñëwaat fekk la ci kawam kooku moom daan bi di daal di day woor ñaari weer yu tegaloo bu fekkee ne moo tay ba sàggan bu fekkee ne nag sàgganut mu daat koy fay ci noonu rek am na ñu ne sax day joxe mudd wallahu ahlam beneen laaj bi tim kii nee na moom tey moom laaj yi koor saf na ci sab beneen laaj bi tim kii nee na moom dafa woor ba digg bëccëg bi mu wooree ba digg bëccëg yàlla dogal mu daal di def xaayit daal di wàccu bi mu wàccoo nag am na ñu ne ko sa koor gi yàqu na am na ñu ne ko sa koor yàquwul déet bu fekkee ne dafa wàcc bi mu wàcc duggaat am lu duggaat ci biir batalat siyaamu ka kooram yàqu na mais bu fekkee dafa wàcc bi mu wàcc jàll ba set wicc génn ba set wicc loolu dafa génn mi ngi mel ne nga dem duus rek loolu moom falaaseenaale yi déet dara di la ci war kii nee na moom dafa woor ba digg bëccëg mu daal di pat dentifrice teg ci parfum bu xeeñ am ñu mu romb ñu ne ko waa yow xanaa wóoruloo ndax parfum bi nga xeeñ waru ko xeeñee ci weeru koor mu ne day laaj ba xam ndax loolu am na koor wala amul koor ma xamal ko ne ko moom waa jooju ne bu fekkee ne dafa patoo pat dentifrice boo xam ne dafa am fraise bu patoo pat bi di saf ci gimiñ gi muy yëg cafka gi batalat siyaamuka ba loolu day yàq koor bu fekkee dafa pat dentifrice pat boo xam ne da koo pat mu yem ci bëñ yi mu gàllax ndiku mu set bicc amul benn cafka bu mu yëg ci biir amul lu jàll kooka bu boobaa koor ga daan nay valable koor ga daan nay dagal na leer nañ ñi nag bu fekkee pat bi day saf cafka gi di jàll ci biir baaxul bu fekkee saful dara boo gàllax ndikoo mu jeex koor nga yàquwul ñaaral ba tamit bu fekkee dafa woor parfum bu fort ba mu dugg ci bakkan yi jàll ci yuur gi koor googu parfum boobu day yàq koor li gën te gën sax mooy nga parfum bu yem rek wala sax nga bañ koo def far wala bu la leer na ngay laal sa poxutaan yi lu mel ne déodorant loolu moom falaa say na lay déet dara da ci war tontu yi nag bëri na lool dañuy daal di yemale foofu émission bi lu ci jub yàlla la lu ci dëng man la ndax lii ma tontu dañ koo tontu rek mais yàlla mooy ki nga xam ne moo xam lépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala وبركاته. أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات